Jolof Chicken dafa nekk loo nga xam ni sénégalais yi ñoo ko dugal seen xol ba tax na gox bu nekk ci Sénégal ak ci Dakar dañuy bëgg lu mel ni am seen dëkk. xanaa kontaan rek ndax fii Jaxaay soxla woon na ko Kër Massar soxla na ko. ñëw ngeen ba suñu pegg dafa ñu comme lekkukaay yoon ñun dañ ciy sawar. tey fii Kër Massar la ñu ubbi Jolof Chicken te gis nga engouement bi nu mu mel population bi ñëpp génn parce que lu ñu yàgg bëgg la ñoom. ñu souhaiter la bienvenue à EDK. contentement lañu ak mbégte. EDK moom mu ngi liggéey pour le développement du Sénégal bu ñëwee nag ci commune Jaxaay day nekk leen beneen apport boo xam ne def na ko ci commune bi def na ko tamit ci Sénégal. kon tey Kër Massar la ñu ubbi nit ñi wuy suñu ñu kontaan ci trop ba pare jël waa Kër Massar. maa ngi demandé monsieur Diop ma ne ko ndax jël na ci xale yi pour ñu prôner main d'œuvre locale bi mu ne ma jël na ci waa Kër Massar ak Jaxaay ma ne ko c'est une bonne chose. parce que bu dee benn xale buy liggéey rek yóbbu këram de bokk na ci développement. parce que ñoo ngi yokk emploi yi di jéem a wàññi chômage bi. te en plus tamit nit ñi dañoo soxla distraction am fu ñuy génn di fo di toog ak seen famille wala ku bëgg a génn bëgg a reer nga am foo reer dafa manqué woon. que lu ñu doon génn di dem biir ville di dem di reer yi comme que am nañ ko fii moom dañoo gën a kontaan. ñun ay étudiants lañu suñu annexe mi ngi fee ne mën nañ fee ñëw fii def fi déjeuner wala ñu jël fi suñu repas franchement initiative bu baax la fii nii ci Kër Massar. te incha allah dañoo fixé ay objectifs yoo nga xam ni bëgg nañ ko atteindre mooy am point EDK wala point Jolof Chicken un peu partout au Sénégal. bu ñëwee rek alalu commune bi la dañ ko war a sauvegarder di ko surveiller bu baax a baax. xaw ma ay el lañ koy xaw ma waaw macha allah nag saf na sap neex na waaw sakkan na tamit. saf na neex na lépp a ngi ci biir. ñu ngi def ba mu baax. di leen jox rendez-vous fii Jolof Chicken Kër Massar mi ngi nekk boo jógee Sédiment ci 2 voies yi prolongé arrêt Poulailler en face cité pénitence. bii suñu bos la dama ne mosal seet. Jolof Chicken ak croustillant neex commandel rek ñu livré la.